xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne ca gàddaay daan nañ fay daaneel ab réseau boo xam ni day dañ doon jaay seen bopp waaye di yëngu ci mbirum borom ñaari tur yi. mbir mi daan nay def bruit yu mag a mag ca gàddaay police bu yëmbal daan nay réaliser ab coup de filet d'envergure en démantelant une maison clos l'observateur ci boppam mi nga xam ne moo joxe information bi ci édition bi mu génnee samedi 2 mai mi ngi souligné nag daal mbir mi ngi commencé bi 22h jotee le 26 avril bi ñu weesu jamono bi nga xamee ne benn waay boo xam ne M Ba lay wuyoo di ab tôlier moom mii day moo naat dem ca commissariat ba waaye nag demul moom kese àndoon na ak rakam bi nga xam ni 13 ans la am daal di expliqué enquêteur nag daal xale bi dafa fàqoon jóge ca kër ga ginnaaw ba mu koy wër fa la ko fekkee ca bërëb boobee nga xam ni ay nit yu jaay seen bopp ñoo fa daal di nekk. si départ le quotidien di groupe Futurs Médias UGFM MB moom mi daan nay avoué nag daal dañ ko recruter woon ngir muy jaay boppam perquisition bi ñu amal ci appartement ba daan na def ñu daal fay fekk ay décor yu doy waar lool chambre boobee nag daal fekk nañ fa matelas ci sol bi fekk nañ fa ñaari carton yoo xam ne 288 préservatifs moo fa nekk fekk nañ fa ay poubelles yoo xam ni ay préservatifs yu ñu jëfandikoo ba pare moo ca nekk ak yeneen mbir yu doy waar lool ci loolu kon ki nga xam ne moo doon recruter di turu Zeyna ñu koy wax SB gisee moom moo jiite woon réseau boobee doon jaare ci réseaux sociaux yi ngir di am ay clients ci loolu tamit daan nañ fay jàpp ñetti góor yoo xam ne ña nga fa woon ñoom ñi tamit doon recruter ñu doon jaay seen bopp waaye loolee lañ leen toppee nag bokk na ci mbirum borom ñaari tur yi ginnaaw bi nga xamee ni Ndella Madior Diouf daan nay amoon ab liberté ñu bàyyi woon ko bàyyi néggandiku muy liberté provisoire moom mii de ba tey mi ngi des di nekk kaso ginnaaw bi nga xamee ni doon nañ ko àtte ki nga xam ne nag moom mooy procureur de la république sàkk woon dafa ñu tëj ko juróomi ati kaso waaye ci loolu yi ginnaaw bi nga xamee ni may nañ ko liberté provisoire nag moom daan nay def appel ngir ñu ko ne di ko téye moom Ndella Madior Diouf li nga xam ne doon nañ ko toppee procureur nag daan nay def l'acquittement ci nga xam ne moo di crime yi ñu koy toppee di traite des personnes de privation d'aliments et infraction aux lois sur les inhumations waaye nag ci loolu maître poursuite bi daan nay demandé ab peine bu toll ci juróomi at yoo xam ne nag daal day fayal lu toll ci 1 million ngir exercice illégal de la médecine homicide involontaire non assistance à personne en danger et mise en danger de la vie d'autrui ñeneen ñi nag ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Ndiaye animateur Alaaji Sène Elenu procureur daan nay saako ñu tëj leen ñetti weeri kaso pour non assistance à une personne en danger bu ñu sukkandikoo ci moom mii nag la chambre criminelle dina kon joxe délibéré bi le 26 mai bi ñu dëgmal di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë